xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee gëm sa bopp moo ngi continuer di ñàkk ay proches collaborateurs am yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon daal di samp mouvement boobee ñu daal di dippee gëm sa bopp. kàddu njëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Boubacar Samb bokkoon ci ñu gënoon a jege Bougane Gueye Dany ci biir mouvement politique bii di gëm sa bopp kookee daal dinay jébbal leng yi kii di Bougane Gueye Dany maanaam daal dinay démissionné daal di bàyyeekoo ci mouvement boobee di gëm sa bopp. kii di Boubacar Samb nag ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne dafa bëgg a daal di toog wéet ak boppam daal di sori xeexu politiciens yi nga xam ne mouvement politique bii di gëm sa bopp moo ngi ko commencé di engagé ci réewu Sénégal. nee nag ginnaaw ba mu bàyyeekoo ci mouvement politique boobee di gëm sa bopp ne daal dinay samp ak propre mouvement politique am daal di koy dippee jot na. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba muy bàyyeekoo ci mouvement bi ñu dippee gëm sa bopp du moom kese moom moo fa daal di bàyyeekoo ndax ne dafa lëkkaloog ay conseillers municipaux yu bëri yu daal di nekk ca Pikine te ñoom la daal di àndal daal di samp mouvement politique boobee mu daal di dippee jot na. ba tey si li ni mel kii di Bougane Gueye Dany du gulet la daal di ñàkk akub jegeñaaleem ci biir mouvement politique boobee di gëm sa bopp ndax ginnaaw bañ paree élection présidentielle 2024 yi ñu génn ki nga xam ne moom moo ko gënoon a daal di jege nekkoon numéro 2 te muy Gueye l'original kookee ginnaaw bu Bougane Gueye Dany taxawee ne day xaar deuxième tour bañ a daal di jàppale waa parti bii di Pastef bañ paree ci élection yooyee ba ko parti bii di Pastef gagné dafa daal di bàyyeekoo ci Bougane Gueye Dany daal di bàyyi mouvement politique boobee di gëm sa bopp daal di rejoindre parti bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.